dama jàpp maa ngi nekk sama conteneur parce que dama am ñaari conteneur yu war a dem Sénégal dama am benn conteneur bu war a dem Sénégal ak benn bu war a dem Côte d'Ivoire instant bi moom laa nekk di chargé ni moo tax aw ma benn temps te yor naa benn appartement boo xamante ne tamit maa ngi koy jaay 50 millions laa koy jaayee wanteer parce que Adamo dafa tàngal sama yaram damay wanteer sama appartement yi ma fi am mu koy wanteer am naa tamit beneen duplex bu nekk ci en face géej gi Dubai Marina boobu tamit dama koy wanteer 1 milliard rek laa ci soxla dama koy wanteer 5 milliards laa ko doon jaayee mais instant sama yaram dafa tàng yow wàññi naa ko ba 1 milliard yéen boo leen di xeex da ngeen di xeex ak koo xamante ne yéen a tolloo doole man ak yéen duñu benn man yor naa sama permis depuis ba may nekk xale yore naa 3 voitures à 21 ans yore naa Tesla yore naa Nissan Patrol yore naa Chevrolet xam nga la moo tax ma leen ko wan sama yaay moo ma ne bu ma wane parce que cat dafa sew cat ba. yow koy cat jàpp na la pare li ngay wax nii ku cat jàppul du ko wax may wanteer 5 milliards ba 1 milliard mais kii jàmbaar la